Eh yo xona djel bi dang doom agresser doom agresser ci djel waaw neena lu muy defal filmer ba lu muy defal ça ça c'est laisse moi dire djel ma dima agresser croquette de poulet il fait ce qu'on a lima jangal lima jangal eh la jam ko deuguer fi legi yow kay genn ko def lima la jangalo lima la jangalo poulet lima la jangalo tour ko day wax yepp wa eh bien joué xala film yi commencé met ay door agression lepp man damay bayyi de way yow do fuma la nek legui ki day fay la jam wa jam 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 bama gisé dal ñi wacc la xamné sama yaram bi daw sama yaram daw li yow def ko mo mi ne ko ci ki